yéen a ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor. kon xam naa ni rapidement monsieur Lo dama lay bàyyeeg Fallou Leus nga am ay questions yoo ko posé rapidement rek bu ko defee ñu njëkkante ak waxtu yi ci wàllu diggante Karim Wade ak ki nga xam ni moo di Khalifa li président de la République wax ni da leen bëgg a admissier pour ñu mën a bokk ci présidentielle yi monsieur Lo. waaw monsieur Lo ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay. comme ni ko Moustapha waxee rek ci amnistie bi nga xamante ni président de la République jël na ndogal boobu ñuy sàkku ñuy demander d'abord analyse politique bi nga nekk la ban jàngat nga ci am. ci mbir mu mel noonu nga xamante ni président yëkkati na ko. waaw ginnaaw bi ma rafetloo question bi ci wàllum politique li nga xam ne moom la ñu wax muy amnistie. amnistie bu ñu ko waxee. du laal Karim Wade ak Khalifa Sall. ñun sax ñun parti démocratique sénégalais. ñun dañoo bëggul amnistie. ñun li ñu bëgg mooy ñu àttewaat nga xam ne mooy Karim Meïssa Wade ndax li nga xam ne moom la ko régime bu Macky Sall doon tuumaal dara nekku ci dëgg. ndax yaakaar naa ni mboolem li ñu waxoon ba fii ñuy waxee yow bi wal état Sénégal du génn benn dërëm. boo xamante ni Karim Wade moo ko moom ñun bëgguñ amnistie. ndax amnistie ku ko bëgg ku koy nangu mooy koo xam ne dañ la da ngaa sàcc nga ne waaw ñun lañ la jéggal nga ni waaw. Karim d'accordu ko li mu bëgg mooy ñu attewaat ko ñun loolu ci lañ nekk te bañ dalee wax ba léegi loolu mooy sunu taxawaay. moom nag moo yor état moo forcé woon tuumaal ko tëj ko. jékki-jékki génn ko réew mi. mën na jékki-jékkaat defaat ay tappalem moom ñi mu àndal def amnistie forcé ndax Macky Sall ku ko xam-xam ni lépp lu muy def ci forcé la koy def depuis du yore réew mi ba léegi defu lenn loo xamante ni da ciy diisoog askan bi wala da def forcé rek lay def te li muy def lépp day jalgati yoon ak yelleefu doomu aadama yi mu koy salfaañi waaye loolu léppi bentoo beneen régime dana fi ñëw lim ci salfa ci ak yelleefu doomu aadama yépp ñu tegaat ko ci yoon. jërëjëf monsieur Lo mu nekk ay leeral yu am solo yoo xamante ni wax nga ko comme ni nga ko waxee rek ci li nga xamante ni mooy parti démocratique Sénégal d'accord ñu ci amnistie bi nga xamante ni njiitu réew mi jël na ko yéen est-ce que tamit bu ngeen ci d'accordul mënul yàq seen candidature bi nga xamante ni yéen moom ngeen di programme. non xam nga sunu candidature. ñun ba tey 2019. lim jëloon ci code électoral bi soppi ko. loola bu demaatee laal ko muy article 29 bi ak article 30 bi mu laaloon. ba Karim mënut a nekk candidat. bu ko laalaatee Karim dana mën a nekk candidat mais pas amnistie. amnistie am na ñu ko gën a yee lool. def na ko defal Aliou Sall. te sax mbir mi dafa am lu ci laxatu. ndax amnistie bi ñu visé Karim Wade ak Khalifa Sall bis buñ ko nangoo ba mu jàll Assemblée nationale mboolem tooxi doona boo xamante ni waa kër Macky Sall defoon nañ ko da koy effacé waale. kon buy amnistie na amnistie rakkam bi nga xam ne moo sàcc suñu pétrole ak suñu gaz ak bokkam yi nga xamante ni ay ministre am yoo xamante ni gis nañ fi coowal Prodac gis nañ fi yeneen ak yeneen ñoom ñoo soxla amnistie Macky Sall moo soxla amnistie bëgg koo visé ci Karim Wade ak Khalifa Sall mais Karim Wade dafa set wecci te sénégalais yëpp xam nañ ni ñoom sénégalais ñoo amee njukkal Karim Meïssa Wade ndax dafa ba mu tollee ci liggéey ministère yi ñu ko dénkoon amul benn ministère boo xam ne Karim seere na ko boo xam ne épinglé nañ ko ci benn nag amul kenn ku ko mën a wax ni ministère bi dénkoon nañ ko Karim Wade daf fee def lii wala daf fee def nangam amul dafa liggéeyal sénégalais yi war koo dendoo njukkal Macky Sall bëgg koo traité voyou bëgg koo def sàcc mais loolu sénégalais yi xam nañ ko ndax xam nañ ne Macky Sall bi mu jógee ci Karim def ko loolu ci Khalifa Sall la jëm ba mu jógee ci Khalifa Sall dem ci keneen ak keneen mais nag loolu bis lu nekk day am fu muy yem. waaw est-ce que tamit du comme yéen ni ngeen koy waxee yéen parti démocratique Sénégal yéen ni ngeen koy waxee que setal seen candidat est-ce que tamit en réalité maanaam ñoom set bi leer na askan bi que ne Karim moom deful est-ce que du tamit yéen du ngeen sàkku ngeen dem projet maanaam ngeen demaat beneen àtte pour ñu gën a mën a leeral mbir mi pour xam ne Karim jëlul wala jël na. sunu candidat loolu la wax toujours. nañ defaat àtte bi ndax àtte bi jaarul yoon. dem nañ fu nekk. tribunal yi nekk ci réew yëpp kuñ fi kalaame fu nekk Karim Meïssa Wade lañ jox dëgg
wax état Sénégal na ko del àqam ak yelleefam. ci tribunal yi ci bitim réew yëpp ñu fi dem yu nekk état Sénégal dañ leen faa daan. bu ñu si mën di doon dañ leen faa daan yëpp kon nag li nga xamante ni moo am ndax tribunal yooyu ay nit ñoo fa nekk. te xam nañ lay dëgg. mais nag fii Macky Sall moo fi nekk ak ay nitam. di def li ko neex kon àq ak yelleefu doomu aadama yi ñuy salfaañe na ko bàyyi te loolu. ci Karim Wade la ko njëkke mais ñi ko def ci biir réew mi bari nañ te am réew kenn du ko yoree noonu am réew boo ko yoree da ngay tëddee njaaxanaay mais réew moo xam ne justice ba dafa am kumba ndey am ndey kumba amul ndey loolu baaxul ñoom bu ñu bëggee amnistie wala ñuy war sàcc ci seen biir ay sàcc ngi fi yoo xamante ni bëccëgu dara kàmb lañ sàcc gis nañ si ay député yoo xamante dañ ci def ay faux billets gis nañ si ay député yoo xam dañu def ay faux transport faux passeport ak kenn xamul yooyu yëpp kon yaakaar naa ñoom bu ñuy wër ay nit yu jubadi seen biir la fees dell léegi nag yooyu yëpp nag ñu bëgg koo effacé daal ni am na si nangam baal nañ Karim yooyu ay caaxaan la Karim Wade soxla wut am na si ay soxla wu ko ëllëg. lan nga jàngat ci li nga xamante ni maître Oumar yi wax na ko démb maanaam ñu retrouver waat li nga xamante ni mooy famille libérale. famille libérale. waaw xam nga retrouver famille libérale moom loolu bu dee amit. du jamono ji ñu toll ndax ñun PDS 2012 ba léegi dañoo d'accord ak Macky Sall ak doxalinam. doxalin bi muy doxal réew mi ak jaay doole gi muy jaay askan bi ak not bi mu not askan bi ak yàq gi mu yàq réew mi loolu Abdoulaye Wade àndu ci PDS àndu ci te 2012 ba léegi dañoo taxaw faire face ak moom. di ko xeex te loolu duñ dem ba fii mu toll nii mu nekk ci fin mandat ñuy dem di ànd ak moom ci loolu ndax Macky Sall dafa yàq réew mi dafa yàq jikko yi te ñuy PDS yéene bi ñu am mooy réew mi nga xamante ni yàq na ko ñu jubbanti ko indi fi justice bu jaar yoon réew mi jafe-jafe yi ñuy dund ak coono yi nga xam ne askan bi am nañ ko ñun ñu fexe leen see génne mais pas ñuy dem di ànd ak Macky Sall fi yàq gi mu yàq réew mi ndax yaakaar naa képp ku dem ànd ak moom jox ko loxo kon da ngaa d'accord ci yàq gi mu yàq réew mi ak àq ak yelleefu doomu aadama yi muy salfaañe ak dund gu seer gi nga xam ne teg na ko askan bi di souffrir loolu ku dem ànd ak moom day mel ni kon yow da nga ànd ak moom ci not gi ni not askan bi ak jëf ji ñaaw ji bon gi nga xamante ni mu ngi koy def jëme ko ci askan bi ndax loolu kenn ku si nekk si ñun mu ngi koy dund muy journaliste bi bu réew mi méttee da koy yëg muy politicien bi bu réew mi méttee da koy yëg muy commerçant bi bu réew mi méttee da koy yëg mais réew mi nañu waxante dëgg Macky Sall bi nekkee ba léegi jafe-jafe yi ñuy dund ba Sénégal ba léegi mosuñu koo dund économie bi suux na ndaw yi amuñ liggéey entreprise yi ñu ngi tëj yenn entreprise yi ñu ngi daanu askan bi ñu ngi ci ay jafe-jafe yu métti crise yoo xamante crise économique bi ñu dal ba Sénégal ba léegi mosuñ koo am état bi bàyyi crise mu dal. kon monsieur Lo dernière question bi Fallou ñëw ci. waaw dernière question bi mooy ginnaaw nangu leen amnistie bi bu amul maanaam bu mujjul antu. te demu leen attewaat. est-ce que am ngeen plan B maanaam bu dul Karim. est-ce que am ngeen keneen koo xamante ni fas yéene nga leen koo teg comme candidat. ñun suñu candidat Karim Wade mooy suñu plan A mooy suñu plan B. am na si ñun sàkkuwuñ ko bëgguñu ko. waaw mais li nga xamante ni mooy yoon. ci réew mi fekkee jàggati wuñ ko. Karim Meïssa Wade dafa am droit élection yu fi am war a mën a bokk. mais 2024 yéeneem mooy bokk. mais nag monsieur Lo rapidement monsieur Lo man dama gis ni ku ñëwul ci réew mi ndax kooku dana neex a xeexal ba def ko président. waaw ku ñëwagul ci réew mi. non ku ñëwul ci réew mi. comme matin di télé bi jiitu ci seen i bëgg-bëgg taxaw tem mu ngir di la yeggee xibaar yi bokk te baam de baam dafa mbapat politique bi. moom mi mbapat na politique. non Karim man dama gis ni li xew ci réew mi gisuma mu yéey ci yàbbi ci dañuy patt fam ni patt rek mu jàpp moto njàmm ndax kooku dana neex a fal bokk. yow yéen ay journaliste ngeen xam ngeen. waaw xam nañ moo tax ñu laaj ko jaaree Sénégal yi. kenn ku si nekk don yi fi yónnee. loolu gis nañ ko. ak yeneen lii xew ci réew mi yëpp. ñu si dugal loxoom di jàppale askan bi di def bëccëg. ayca kon nit la boo xamante ni. rapidement rek waaw monsieur Lo sëñ Fall dernière question bi après ñu yëkkati jotaay bi. waaw xam nga da nga wax léegi ni lu am solo nga ne président lu ci ëpp ci li muy def ci jaay doole la koy def. léegi jaay doole bu ëndee mu waral que moom amnistie wu leen mais aussi attewaatut kon yéen du ngeen mën a nekk candidat. déedéet mais xam nga président bu xamul masla rapport de force la xam. boobaa rapport de force rek dikk na am na ci si jaaroon yoo xamante ni bi rapport de force amee. mais yéen depuis 2019 bu ne ba léegi yéen ngi def rapport de force boo xam ne antut. waaw loolu lépp rek liñ ciy wax mooy ñun daal injustice. dañuy fuñ toll dañ koy xeex. luñ ci am nag jël. fuñ toll dañ koy xeex ba baax askan bi
ayca Warxa bu dee nga am question loolu ci lañ nekk. monsieur Lo Warxa bu dee nga am question après. am naa si benn question bu ma koy posé monsieur Lo ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. waaw déglu nañ analyse yi wax ji rafet na tegu na ci xam-xam te aussi tegu na ci yoon li ñuy laaj rek mooy xam nga fi mu toll nii bi président tuddee mbirum amnistie dañu seetlu ne yéen ñëpp da ngeen jóg di wax que ne dañu war a leeral comme ni ngeen nekkee nii di ko wax foo toll di dégg waa PDS di sàkku que ñu àtte Karim Wade. est-ce que tamit bu fekkonte ne nii depuis mbir mi am ni ngeen koy sàkkoo nii di ko sàkkuwaat ba àdduna yëpp xam ne yéen a ngi koy sàkku est-ce que tamit mënu leen woon a def noonu avant est-ce que du tekkaaral gi ngeen ci doon am léeg-léeg moom moo tax président mën a osé tëb ne dafay rek amnistie ki nga xam ne moom moo di Karim Wade ak Khalifa Sall te dégg naa la sànq nga wax ci say biir wax que ni mën na def amnistie par force est-ce que du tekkaaral googu moom moo ko may fit mu mën a xalaat lu mel noonu. maanaam maa ngi rafetlu question bi macha allah. am na solo lool. mais li nga wax ni ñun 2012 ba léegi ñun seul ñoo taxaw faire face ak Macky Sall. doxalin bu bon bi nga xam ne mu ngi koy doxalee ci réew mi. ak doxalin bi nga xamante ni singali na ko PDS. ndax yaakaar naa kii yi 25 ministres la listé woon tout à leen. mais yaakaar naa mel na Karim Wade la jàpp tëj ko. loolu nekk injustice boo xam ne Sénégalais yëpp xam na ñun 2012 ba léegi toogut. lu 2012 ba léegi tam élection 2019 yi jàll. Macky Sall bi ñu ko organisé ñun PDS dañoo taxaw ne duñ ci dem. ndax sàcc na élection yi ba pare jërul kenn di dem élection lii élection ay sélection la. te bañ demee effectivement la Abdoulaye Wade waxoon parce que Macky Sall 2019 gagné wul réew mi mais dafa def politique. dañu PDS dañoo xamoon loolu moo tax bokk élection ya. loolu dañ ko xamoon depuis 2012 ba léegi PDS toogut. PDS 2012 ba léegi moo chaque jour moom ngay dégg moom seul muy opposé taxaw fii ak Macky Sall ngir ñàkk ànd ak moom ci doxalin bu bon bii ngeen ko faalewut kilifa diine yi faalewut waa réew mi ñu def li ko neex ndax ci moom lañ gisee mu nekk président boo xamante ni day jàpp dara kilifa diine ni ko lii ak lii kat ba ko day indi sigle ci réew mi mu lànk. war xam dañ ñëw question bi jërëjëf may ma ñëw gis nañ ko ci affaire Karim Wade ñu ngi ñaanal sëñ Abdoulaye aja monsieur Lo Lo yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor musalliyan ala basirin yahabu Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru